bisa yo duma do tiou duma do way beug yaama gëna xam ñi gëna yaal dara wallahi ma la roo après buñu jige école lay mo do dana du mo bisati dama la wot dara mu parole après dana def ben joire bo xam dama lay set rek xam nga moy lolu ma toge un jour rek gisuma la sama yaram de set de quoi yaama gëna xam dama lay gis la ko est ce que tu peux me dire le bail la ci ana dina la mo le Halo. Wah. Mike, wah. Mana dong? Mike jam wah. Billahi mana dong? Memang bisa. Tapi segimu ini rek kena di mana aja. Entah kamu mau pergi sama belum gue kamu gue buat. Lolo de taxon na won ma bana mi mang lay xaar billahi ma la ñewal mang lay xaar mais xam nga ko de waaw bana mi mang lay xaar ma bana wa Assalamualaikum. Wah, kamu tahu gue? Sava. Sava. Silo ne. Maiz jam. Net nice. Jam ini gede. Hey, nama aku gede wajah. Ah, man setahu aku metu gede di jahal nama. Tahu aku mana mama? Man ini gede man tengah gede terus. Man defo darah kamu ni mau metu mau tak ini jahsek rek. Wah, kon bah. Kamu ni wajah sama kare. Bah bah nawa. Sa pa bobu di fi ñew mi xuma dara ci kër gi té nga bay pa bi li fi ni tabaski li ma wara xott momu ko wara jox mu ndal ne xuma dara ci kër gi mu neexon dal mu sañan dal limay neex moy mu du tok kërëm ah mu du tok kërëm bu toge kërëm la mbay ñaaw wa ndik sa lool jeexna wa ana ni ni ma wara sol ci tabaski ah li ma wara sol tabaski mom la doon woni mom neena dina ma ko yoni wa gaaw ci rek nga ñu ma la waxna wa baxna wa yu da lo bëgg yalla lay jamm mais amna novel bu neex nak bu mu la indil tay lolou lum donati dafa am ben fam bu xamne dañuy dund ci école ño bok classe legui dama bu ci tawasi bi mu ñew fi di ma gëna santé lolou allo da dina ma neex ah lolou dañ la neex mom sama goro rek set sima billahi lolou dañ koy wajjal waaw lolou kay boy bu nga wacc me ndax lolou muy sax du na la neex la lolou kay mo dakh neex mais xam na añ mi ci biir añ bi mi ci biir wa xaramol ay ñu ñëw après ñu waxtaan ci loolu wa baxna ma ngi lay xaar ba ma ngi ci bi ah ma di sama tabu goor bi ah li sama tabu goor bi mak na bay am ay gël ci école yi mais yalla baax na yalla na soti na musse bi tourbe na ko tamit 5 fois 4 20 tourbe na ko non boy bay bay mer 5 tourbe di ko non c'est jaf c'est bien dëkk bis rek mooy li nga bokkal ci la soyono naat ne ban graw wa tax na gis dina def ko ni tek awu bay la ngay def nak bo liggé dem ki rek ah bax na ok affaire ta basi mi ñang wa ñang préparer rek dëss ki bi waaw ma ko wa bax ah ci ko ko ni fi de za ay pro 50000 moy lool dem no bay sa am toge rek affaire xalé nga wax nga ko wax da boko tamit da tabas bi la nek yow li nga am baaxu do rek dessa nga nek di wax yeneen di wax c'est pas yow da nga adi lol da ba lay tek xam nga da mo seyati mi rek la lay bari tamit moy lol papa nga grawul après yow na la xewu ah jeff na rek la bëgg itali xam nga c'est ça non bo ci na la wo parce que dam ci na nek fani xam nga do na la tamit Boy, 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 boy
Tepes kejadian wow, penuh rendi hari.